la seen number one di Bawal waaw. ki ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen ñu amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñu leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax tey nag mbokk yi daa am ku ñu leen sàccal andil leen ko ngeen ngi ko gis lool nag ci làmb ji laataa loolu rek dañ koy bàyyi rek mu ne ko mbokk général borom Kaba borom Dakar Ndiaye jël Diop ziar nañ la. waaw Omar ñoo ngi lay fay gaan di la ziar baax a baax di wax baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di sant njabootu Seera Fall gépp di bëggewaat waa Bawol bu baax a baax fi nga tudd foofu laa bokk waa Kaba surtout waa Kaba maa leen di bëgge baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax. ni ñu gisoon général jékkee-jékki gisatuñ ko pour ñun sax général daa jaar micro gorogoa bi ñu jékkee-jékki rek gisatuñ général lu waral. billaahi Omar maa fi de dew ma de maa fi rek xam rek parfois yaa ma gën a xam ay gàllankoor yu xaw a ndaw rek mënu teen quoi mënu teen wax dëgg yàlla moo tax boo gëj nanoo génn wax dëgg yàlla gëj nanoo toog ci def interview wala ñu génn ci làmb wala yeneen ak yeneen quoi mais sant yàlla comme ñoo ngi ñëw toogaat di waxaat nii rek jàpp na ne ñun ñëwaat nañ ci quoi incha allah. mais lu waraloon kenn gisatu la gi loolu lañ bëgg a xam ñiy seetaan ak supporters yi général yi xam fan la général nekkoon. bilaay Omar xam rek gars yi moom fii moom dara du umpe quoi xam rek presque mooy loolu mën naa ne sant yàlla daaw dama defoon benn soog bu xawoon a metti nag quoi presque daaw laa defoon benn soog weeru koor bii net daaw mu ngi fekk maa ngi hôpital xam rek moo ma xawoon a téye quoi wax dëgg yàlla mais sant yàlla bu baax alhamdulilah. soog bi ci ñum demoon oto la woon wala ci lan la woon. non xam rek saaru benn agression la woon quoi xam rek ci pont Grand F bi noonu maa yenn gars yu jàppante foofu noonu xam nga maa man ci yenn blessures yu xaw a garaaw quoi moo ma xawoon a téye nag mais nag xam rek boo amee yenn blessures yi moom mënoo ko booleeg làmb quoi da ngay toog faju après ba wér pour ñëwaat quoi moo tax instant yi wax dëgg yàlla ñu nekkat si di lan ngay wax sa supporters yi déggoon loolu seen xel xaw na découragé wu ci làmb ji lan nga leen di wax. non di leen wax ne mooy loolu parce que ñoom sax ñoo may gën a yokk jom parfois damay tëdd fii nit woo ma wala ma toog nit message ma diw bul bàyyi làmb bul def nii ñu may message di ma encouragé di ma seet si di yëkkat seen xaalis di ma jox parce que Serigne Saliou su may def interview sax xañ na ñoom ñoo tax parce que ñoo may motiver xale nga nangam da nga si am cër gars yi bëgg na la nangam dellusiwaatal bilaay wala di leen wax nag duñ ma gën a gore quoi maa ngi si te damay ñëwaat bu soobee yàlla man maa leen ko dig damay ñëwaat. ñu gis làmb ji léegi coow li bëri na tëj nañ làmb ji daal ñu gis combat yu bëri taxaw nañ mais fi mu ne nii ba léegi kenn waxu ci lan ngay wax si loolu. waaw di ñaan ministre bi aussi di ko wax ci loolu mu aji làmb parce que gars yi mbëri ay soutien de famille lan ay père de famille lan xam rek buñ tëjee làmb ji day metti ci gars yi parce que wax dëgg yàlla nga yor yaakaar làmb yor avance boo xam ne bëri war koo bëri ren boo ko bëri ren boo ko bëri déwén day metti ci gars yi di ñaan ñu aji làmb ji rek ñu xool nuñ koy saafara daal parce que loolu moo gën wax dëgg yàlla. bërki démb li waral sax suñu ñëw fii tey émission bërki démb Alburax ñu ngi Zarko ak Liss Ndiago ci plateau bi en tant que yow ñëpp xam la ak Zarko lan nga ñu mën a wax si loolu. waaw mais di wax jaadu na rek Zar moom lu mu def noonu la Zar moom lu mu def jaadu na parce que. mais am Sa Thiès ñëw bëgg a dal ci Liss Ndiago. waaw mais parce que làmb liggéey la rek làmb léegi daanaka amatut kii maa raw kii wala maa man kii koo man da nga koy jël daan ko nit soo ko mënee da nga koy jël nga daan ko te comme Liss Ndiago instant comme li ñuy wax kenn du ko bañal dara quoi def na ay preuve yoo xam ne ni war na ko mën a bëri loog Zarko mais moom Liss Ndiago en âme et en conscience xam na ne 10e Zarko ko man. mais est-ce que itam ku gis Liss Ndiago ni mu def Lagros est-ce que moog Zarko itam mbetteel mënta am. non Lagros nga wax ne Zarko de saa ilaha illallah. sa waay Lagros def na fi lu ne. non mais bokkul parce que instant yi Lagros am na alir bu mu nekkan doon ko daw bu fekkee période boobu la bëri na Liss Ndiago du moroomam. mais est-ce que maanaam mosoon nga xalaat ne Liss Ndiago mën na dóor Lagros mu daan. non man moom xalaatu ma woon wax dëgg yàlla parce que Lagros laa faral bu dee dëgg la yàlla bëgg waa xalaatu ma kon wax dëgg yàlla mais nag làmb moom reenu njaambi la fu ne lay demee te ku jël sa avance ku ne am na lu mu yaakaar pour daan la mais wax dëgg yàlla combat Liss Ndiago Zarko loolu du ma ci tëdd di xalaat sax pour ay Liss Ndiago mën na daan Zarko loolu du làmb déedéet. mais Zarko Sa Thiès coow li bëri na de. waaw mais ba tey Zarko Sa Thiès sax coow li dina ci bëriwaat enjeu bi defaat nii parce que Zarko Sa Thiès moo ko daanoon suñu juumul quoi mais parce que revanche lay doon dina metti mais yàgg Zarko da koy daan même Sa Thiès Zarko da koy daan loolu. sa waay Sa Thiès fi mu ne nii gaynde mer la fanaanoo de daa am si lu mu jóge de. non mais d'accord mais instant mental bi nekku fi mer la fanaanoo mais instant Zarko moo gën a baax mental parce que boo xoolee Zarko depuis retour am 6 combats la fi def 6 victoires instant xelam dal na macha allah te entraînement bi aussi jox na ko cëram mu ngi si bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jaam yàlla may ko ndam ci combat bi incha allah rabbi. macha allah gis nañu itam maanaam lamb ji ku ne gis na promoteur yi jamono yi nii Alburax fi mu nekk nii
coow li bëri na combat yu mag yëpp Albourakh la lan ngay wax yeneen promoteurs yi ak lan ngay wax waa Albourakh. waaw Albourakh di leen encouragé rek di leen ñaanal li nekk nii ñu bañ cee teggi seen tànk rek parce que lamb moom boo ci nekkee ku yokkul rek da ngaa wàññi te ñoom ñu ngi yokk di leen ñaanal bonne continuation wax dëgg yàlla parce que mbëri ni jox ñaari avance ñuy cumuler avance baax na parce que it mbëri ay soutien de famille leen war na noo am kër dugal seen yaay am ak yu bëree yeneen promoteurs yi ñoom itam ñu ngi ci ku ci mel ni Ndiaye production mu ngi góorgóorlu mu ngi def tëgg événement yu am solo Gaston production la même chose gars yi ñu ngi ci de buñ bàyyi quoi waaw ñu gis général ak mën a bëre ga général ci mbapat yi général su bëre macha allah ñu jekkee-jekki rek gisatuñu général dafa bàyyi bëre wala fi mu nekk ni yaa ngi xaraam. non xam nga rek yoonu ndaw du gaaw Omar billaay yoonu ndaw du gaaw yoonu ndaw mënut a ñàkk ay gaak ay cat. instant est-ce que bàyyi woo. non jamais du ma bàyyi nee naa la su paree duñ ma gën a gore barke alxuraanu karim mais yoonu ndaw la rek xëy na yoonu ndaw moom. instant yi pare na wala. yàlla mooy tracé non pare na instant yi maa ngi instant yi. yaa ngi ci entraînement bi. maa ngi ci entraînement yi commencé naa te bu soobee yàlla dinaa jël avance léegi bu neexee yàlla waaw. lañ mën a xaar retour général. non instant yi jóg bomb rek takk rek teg rek bomb mu jóg ci kaw rek day jóg de bii baa moom day jóg instant yi moom. est-ce que xam nga ci génération bi nga bokk instant yi nii. non si dama koy dabu parce que làmb moom daanal rek dab gaay te dama koy dabu incha allah rabbi waaw. gis nga promoteur woon tey maanaam wut loolu adversaire fan nga jëm. non daaxuma gaay instant yi samay adversaire bari na sama ménagère xam na samay adversaire barki dem rek ñëw na toog fii ñu ciy waxtaan lu bëri. balaa woon gën a neex parce que promoteur yaa ngi toog di seetaan balaa nga mën a neex tey ñu ne général parce que général moom ku ne xam na ne moom bu jógee moom Ndakaaru day jóg Bawol day jóg waaw bëgg na ñoo xam ne dem général itam fan la jëm. billaay Omar xam nga booy am na ci booy yoo xam ne tey baa ñoom ñoo départ noonu si làmb tey am na ñoo xam ne yàlla dogal na raw nan la tuuti quoi tey soo tuddee ñenn ñi nag day am nu mu demee quoi mais li ma la wax sama ménagère xam na ñi ma war a biral te su ma jógaatee su ma bëree damay dab ñooñu damay tegaat pas dab leen incha allah. est-ce que mën nañu wax général Bawol parce que ku ne xam na ne yaay borom Refane ak li ko wër est-ce que mën nañu xaar Korité yaa ngi jëm ci Korité lañ jëm ak Tabaski ndax général bëgg promoteur contacter diggante Bawol dina ko confirmer. waaw lool moom maa ko dig sax samay supporter parce que dama dem ba bëree fu ne bëre naa ko lamb bu ne bëre naa ko grand combat bu ne bëre naa ko ma dem ba ne samay supporter aussi damay arrêté bëre Bawol mais man maa toogaat dig leen ne dinaa leen fu may dernier combat te incha allah rabbi bu dul Korité di Tabaski naa leen fu may grand combat boo xam ne nii moom laa tëjee Bawol gépp xam ne maa moom Bawol ma doog a ñëw Dakar samp jël li moom fii ci town bi incha allah. lan ngay wax waa Kaba. waa Kaba di leen santaat di leen gërëm bu baax a baax di gërëm 37 villages yi nekk ci commune Ndiène Sarax bépp di leen gërëm di leen sant di ne maa ngi gis ñaan yi maa ngi gis message yi di gërëm waa Mbafay Birame Samb aussi waa Jametat waa Parat waa Candiga xam nga ñooñu ñëpp su ma limee damay jum parce que bi ma tëddee tawat bi wax dëgg yàlla gis naa message yi gis naa jàppale gis naa soutien yi ku ci mel ni sama papa docteur xam nga docteur Diop bàyyi mu benn yoon chaque jour ñu may envoyé xaalis di def si man lu bëree bëri ba tey yàlla dogal ma ñëwaat melaat nii kon damay sant yàlla di leen wax ne maa ngi ci liñ bëgg te incha allah rabbi dinaa ñëwaat ci kàttanu yàlla. lan ngay wax écurie Grand Yoff. Grand Yoff di bëggee gars yi di leen bëggee rek Grand Yoff moom sama Grand Yoff la wax dëgg yàlla même bi ma tëddee wax dëgg yàlla gis naa mbëri sama copain mbëri ñëpp amul ku ñëwut sama gaale di ma seet si wax dëgg yàlla ku ci mel ñoom Ismaïla Requin ñoom maa ngi ñoom benn lan chaque jour ñu ngi foofu ñoom mobile 2 mu ngi États-Unis di yónnee seen xaalis di ma woo chaque jour amul taaxoo dara wax dëgg yàlla di santaat dirigeant yëpp Grand Yoff mbooloo di leen wax ne ñu ngi si quoi ñu ngi gis lépp parfois ñu ñëw parfois duñ dem mais ñu ngi gis lépp te incha allah léegi ñu ñëwaat foofu. nan ngay dundee koor gi ak entraînement yi. waaw instant yi koor gi benn séance rek laay door su ma ndogoo pare laay dem entraînement su ma ndogoo pare nii damay dem salle wala ma dem géej daal instant yi loolu laay alterner quoi wax dëgg yàlla. kon instant yi daal mën nañoo jàpp ne daal gars yi daal bu mu leen bett tout le temps rek mën nañoo wax ne combat général taxaw na. waaw bu mu leen bett moom instant yi moom mooy loolu moom pare naa moom instant yi wax dëgg yàlla te gars yi ñu ngi ci bu baax a baax du yàgg dara fan si club bi dina am réunion yëpp ñu toog waxtaan waat yu bëree bëri defaraat yu bëri parce que xam boo nekkee xale rek li ma la wax mbooloo topp sa ginnaaw tey jii soo jógee ñëpp jóg ñu bàyyi seen yite da ngay defaraat yu bëri waxtaanaat yu bëree bëri te incha allah rabbi maa ngi ci waxtaan te incha allah fan si club bi dina def réunion bu soobee yàlla bu baax ñu waxtaanaat tegaat lépp si yoon ñu delluwaat si incha allah. lan ngay wax fi nga xam ne fa lañ la fekk parce que yàgg nga Liberté 6 yàgg ngaa jóg ñu topp sa ginnaaw tey ñu ñëw fii nga xamante ni mooy fi ngay dóore waar parce que lii rek yaakaar naa gars yi comme ni ma leen ko faral di waxee rek lii rek exemple la kon mbër mu nekk rek donte lamb ji neex na war ngaa wut bërëb parce que wóorul parce que ku ne gis ne jamono yii nii ñu jekkee-jekki ne lamb kon mbër mu nekk rek war ngaa wuti waar parce que général lii lañ ko xamee vraiment même bu muy bëree itam da doon am combat liggéey ba wàcc dem entraîné ji su bëree bët set itam delluwaat na si liggéeyam lan ngay wax mbër yi nga xamante ni ñoo dañoo topp lamb ji rek si liggéey bi lan nga leen di wax.
waa Liberté 6 nag waa Liberté 6 moom aw ma seen fay wax dëgg yàlla di leen sant di leen gërëm waa marché bi parce que man marché bii nii sama kër laa ko jàppe quoi parce que man naa li ma fi def ci temps du ma ko def sama kër te wax dëgg yàlla moo dogal maam aw ma fi xaajeeg seen quoi ma nekk xale tey ji ay kilifa ay mag yoo xam ne ni wax dëgg yàlla bëgg ma jox ma cër respect noonu duñ def dara loo xam ne ni wóowun ma téléphone wala ñu wax ma ne man nu ñuy def wala nii nii di leen santaat di leen gërëm di sant sama gars yi sama mafia bi ku ci mel ni ñoom Jili Mbacke ay ñoom Bakar ñoom Bamba Ndiol ñoom Ma Abdou xam nga ñoom Siñ Mbacke gars yëpp di leen santaat sama boy yi ñoom Masamba ay ñoom ñaax reñ ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm parce que chaque jour barke Serigne Saliou su ma bëggee décourage sax ñoo may waa ne ma mbër sa wàllañ ci wala émission lamb am sax benn mbër def dara sax su ma ñëwee doon ma koy woon ne ma mbër kii nangam xam nga yooyu noonu mu lay won na ñoom sax seen xel ñu ngi ci yow chaque jour wala lamb am ñu naa la mbër nan dem esat duga daal la ci milieu bi quoi billahi Liberté 6 moom c'est la famille jaajëf kon mbokk yi dañ si profité waa rek di nuyu suñu xarit Babacar borom Kaolack moom nag daje nañ sànq quoi dama koy tooñ na ko instant yi soxna see la téye moo tax kenn mënatu laa gis fi mu ne nii balaa 5 heures rek daw na say kaddu yu mujj lan lay doon waaw di santaat yàlla baax a baax billahi di santaat yàlla baax Omar di julli ci yonent bi xam nga di waxaat maa ngi gërëm gaa yëpp di gërëm sama xarit yoo xam ne nii tey samay gaan la samay gaan dëkkandoo ay ñoom Habib ñoom Sita xam nga boo yoo xam ne ni dañoo yàgg ñoom Tafa Faye ñoom Ndiaga Diop ñooñu man ak ñoom mbapat la quoi ba léegi parce que dan ma topp mbapat topp ma arène topp ma fépp fu ma jëm ñu ngi fa tey su ma woote woon ne suba maa ngi ci suba ñu ngi ci moo tax maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu sama yaay baax a baax di wax yaay booy dundal wéral gudd gu fan moom rek lan lay ñaar ba mu fekk lépp incha allah rabbi lan ngay wax Mboyeen TV ak équipe am Mboyeen TV di leen encouragé di leen wax ca kaw ca kanam parce que Mboyeen TV man ak ñoom dañoo débuté noo xam naa fi ñu jaar tey ak fi ñu yegg si nii di leen wax ñu ngi si yoon wi ñu ngi ci lancé bi buñ bàyyi nan ci gën a nekk incha allah yàlla defal leen ay télé yu mag a mag a mag incha allah rabbi jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu émission spéciale la woon comme niñ ko faral di waxee rek émission Dóor waar la fépp fu mbër nekk rek fépp fu liggéeykat nekk rek ak si loo mën di yëngu rek ñu seet si la tey nag vraiment dañoo ñëwoon seet si ki nga xamante ni mooy général bu Kaba ñu yàgg koo topp nag mu yàgg a def ay jaloore waaye nag lamb nag ak jafe-jafe mooy ànd mu amoon jafe-jafe yi nga xam ne daloon na si kawam vraiment ñu ngi ñaan yàlla itam yàlla na fi yem parce que doomu aadama ak jafe-jafe moo ànd gërëm nag suñu sponsor muy Mboyeen Déco ku ne xam na ne ay ndaw lañu nekk fi nga xamante ni mooy Mboyeen di béy seen waar boo soxlaa lu si mel ni matériel zone base lépp daal nga am cant ngénte réception boo jokkoo ak ñoom rek yaakaar naa dina yomb kon numéro yaa ngi noonu di dox si kaw écran bi boo leen soxlaa mën nga leen woo ci 76 687 15 55 wala nga woo leen ci 76 277 29 16 gérant ba Mamadou Faye lañ ko wax mu ngi fee nga xamante ni mooy Mboyeen su la baasale nag vraiment da ngay kontaan kon mu ngi noonu